wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla mu dolli ngërmandeem ci si Ahmadu Bamba mi nga xam ne moo wax ne kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah mooy dayoo bi te mooy yemukaay bi te mboolem ko am njub sa njub googu yaa ngi ko jëlee ci kalimatu laa ilaha illallah di ñaan yàlla mu dolli te yeesal ngërmandeem ci xalifaam bu mag bi ki nga xam ne mooy sëriñ mboolem sëriñ yi ki nga xam ne kenn du am leer ci kaw ak ci suuf ak ci diggante bi te toppoo ci gannaawam te mooy Mawlaaya Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu mu mel ni liñ fi dajale mooy waxtaanee Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ak wooteem mu mel ni Cheikh Moussa wooteem bi mooy li alquran doon wax naan su la neexee sax nga ne yàlla junj nawuk Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ban aaya moo koy lay wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin ban aaya mooy lay ne Cheikh Moussa yàlla junj na ak ñëwam mooy aaya bi yàlla di wax ne kenn gën ta rafet wax man daa ilallaahi ku woo jaamu yàlla yépp ilallaahi jëmee leen ci yàlla bu demee ba yegg ci yàlla wa qaala innani minal muslimiin mu door a wax ne dëgg tey maa ngi door a yëg ne man jullit xaqan la kon bu ñemoon ci aaya boobu rek danañ wax ne Cheikh Moussa li mu wax ne man yonantu laa kon dëgg aaya boobu mën na koo lay yàlla ba muy yónni yonent bi alayhi salaatu salaam lim ko yónni mooy kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah boo ma laajee lu tax ak ban aaya mooy lay loolu alquran dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'a kon li yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy kalimatu laa ilaha illa allah yonent bi sax wax na ne man yàlla yaa ngi ma yónni kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illa allah ndax amaane ki jàng alquran wala mu jàng xeeti téere yépp boo ko ne aaya bii sax mën na ko weddi indi leneen waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moo toog ba mu yàgg mu woo saahaba yi ba ñëw mu ne leen hal fiikum gharib ndax aat nekkut ci yéen aat buñ koy wax ci wolof mooy bu góor ñëpp dajee ñu ne mbaa xarafut nekkut ci yéen ndax ñi fi dajee ñëpp xaraf nañ ñu ne waaw yonent bi salaa salaam na leen uxluqul baaba tëj leen bunt bi warfa'u aydiyakum ngeen njëkkati seen loxo wa quulu laa ilaha illallah te ngeen saxoo wax kalimatu laa ilaha illallah saxaaba yi tëj bunt bi ña fa nekkoon ñëpp yëkkati seen loxo di wax kalimatul xaq di tudd kalimatu tawxiid di tudd kalimatu taqwa di tudd kalimatu rusdi di tudd kalimatu laa ilaha illallah ba yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen duxu aydiyakum wàccee leen seen loxo nag doy na te ngeen yëg na yàlla bëgg jéggal na leen te yàlla dana leen bëggalee aljana ci kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah
moo tax sax Moussa Cissé sañ a wax ne leerub laa ilaha illallah képp ku ko namp àjjana lay resee moo tax mu sañ a wax ne leerub laa ilaha illallah képp ku ko namp àjjana lay resee ñi jàng alquran yëpp amul fenn fu alquran tudd saxal ne képp ku saxoo julli boo dee dem aljana amut asa an yakuna min al muhtadina la wax amaana sax nga bokk ci way gindeeku yi waaye man nga cee bañ a bokk nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant yàlla ne alhamdulillah allahumma innaka ba'astani bi asil kalima yàlla maa ngi lay sant ndax ba'astani yónni nga ma bi hasil kalimatu laa ilaha illallah ci baat bii di baatu laa ilaha illallah bi hasil kalimatu loolu pour nga xam ne mooy kalimatu laa ilaha illallah da ngay dellu ci sahaaba yi lan la leen yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ñu wax mooy kalimatu laa ilaha illallah mu ne yàlla nag maa ngi lay sant ci baat bii nga ma yónni te booy baatu laa ilaha illallah wa amartani biha te baat bi it moom nga ma digal ma joxe ko waaye wa wa'adtani jannata alayha innaka la tuxfil mihaad te si kalimatu laa ilaha illallah nga ma dig aljana maa képp ku ma nangul kon Cheikh Moussa ñooñ kaw sedd nañ ko waaye ñooñ suufit sedd nañ ko képp ku yàlla bind te yàlla namu seew njub balaa ngay dee du nga ko dëggal ndax kenn du am ndam su fekkee li yàlla dëggal da nga ko weddi li yàlla dàq nga saxal ko doo am ndam mukk te yàlla lim dëggal te saxal ko mooy kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah mu ñëw woote moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ci ñetti fanu koor mu ne xawma sax man ci ñetteeli fan ba wala sax ci ñeenteeli fan ba laa yegg ci yàlla ba yëg ne yegg naa ci yàlla te mëntaa yegg la jaam mu mel ni dafa def yëfi wootekat boroom xam-xam dëgg buy wax ci jamono ji muy waxataan dafay mel ni kuy réeral waaye boroom xam-xam yi doo nga ñooy gindeeku nag waaye fekk ci ñetti fan ya ci la woote moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu lu tax ku ne xam ne ne ñuy dox sayru ñëpp ci yàlla dañ naan almazahiru ñu ne salaasa wal mutasaahiru waahid ñu ne feeñu waay yàlla yi ñett la waaye kese feeñ kenn la boo ne nabiyu ñu ne laahi boo ne waliyu ñu ne laahi boo ne xalifatu ñu ne laahi kon laahi gi rek moo ci am solo te mooy mutasaahir bi tey boo ñëwee sax li lay xamal ne beneen yoon ci ñetti fan la boo tàmbalee ci atum jullit boo ci tàmbalee mooy muharram te loolu mooy digg boo compter diggi ba weeru koor juróom-ñeenti weer la ñett muy juróom-ñeenti weer ñett muy juróom-ñeenti weer borom xam-xam yi dox seeru ñu ne almasahiru salaasa feeñu waay yàlla yi ñett la ban ak ban ñu ne mooy nubuwatu benn wilaayatu ñaar xilaafatu ñett ñu ne la imaan ihsaan ak islaam muy ñett ñu ne la sariatu ak xaqiqatu ak maarifatu muy ñett ba tey kon Cheikh Moussa feeñ gim feeñ ci ñetteelu fanu koor waaye toog woote kalimatu laa ilaha illa te feeñ moom ci baxarul maanaam ci baxarul xilaafatu koy mooy dëggal ne Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moom ci ñett fanu koor la yëg ne yegg na ci yàlla ba mën caa yegg la jàmm mu des nag moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ba mu ñëwee woote def li nga xam ne moom la aarif bi laa bu waxoon ne alhimmatu fihim qasdi an asuquhum ila hadratil bari rahimi ilahina mu ne sama yitte ci jaam ñëpp mooy maa ngi jaamu yàlla yëpp yóbbu leen ci hadratul ilahiyati alqudsiyati ak tamsiyati mooy fexe ba maa ngi jaamu yàlla yi yóbbu leen bañ jeex tàkk ci jëmm yàlla ji nga xam ne képp ku yegg ci jëmm jooju jeex tàkk
am lu ñu tuddee alfanaaw mu desal albaqaaw mu mel ni kon li mu woote moom Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu mooy li mu yonent yëpp mboolem yonent yi liñ mos a woote moom la woote mboolem awliyaa yi liñ mos a woote moom la woote mboolem xulafaa yi liñ mos a woote moom la woote te mooy fexe ba jaam ñi gindeeku ci seen borom mën a jaamu yàlla gu set ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu boo demee ci Fathul Minaan ba muy tontu Seex Abdurahmaan daf ko ne awalu waajibun alayka an taarifa maabuda summa taabuduhu li njëkk a war ci mukallaf an taarifa maabuda mooy nga xam ki ngay jaamu ba pare summa taabuduhu topp nga jaamu ko mu ne ko fa kayfa taabudu man lam yaarifuhu bi sifaatihi wa asmaihi wa xaqiqatu saatihi naka la sax la ab jaam di jaamoo koo xam ne xamul ko ci jëmmam xamul ko ci ay meloom xamul ko ci ay turam laa lii mu ne lii mënta nekk moo tax yàlla wax ci xadiisul qudsi ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu su ngeen ma xamul da ngeen ma mën a jaam waaye jaam bi ma dafa mel ni taxaw na wax ne moom danaa jaamu yàlla te du ma xam yàlla Cheikh Moussa ne képp ku jaamu yàlla te xamoo yàlla xërëm rek ngay jaamu foo jublu safara rek te loolu alquran moo ko wax alladina ida sukira la waxdahu isma asat qulubu alladina la yuminuuna bil axira waaye wa ida sukira alladina min dunihi isahum yastabsiruun alquran dafa ne nit ñi waxtu woo leen wooyee ci kennal yàlla mu ne seen xol yi dafay bañ seen xol yi dafay métti seen xol yi dafay mel ne danga cee taal safara ngir bañ giñ bañ dëgmal yàlla subhanahu wa taala waaye wa ida sukira alladina min dunihi isahum yastabsiruun waxtu wooyee nit ñi jëmee leen ci leneen lu dul xam-xam maarifatu billaahi dañuy bëgg mooy nit ñi waxtu way woote di waxtaanee ay bokkaale ak yàlla ñëpp dañuy bëgg waaye waxtaane yàlla rek fi ne moom rek lañ mën a jaamu te dañ ko war a xam door koo jaamu mu ne ñëpp dañuy mer lii mooy dayoog réere yàlla mooy dayoog sori yàlla te yàlla boo demee ci turam yi da nga fa fekk turu nekk ba mu des albaid yàlla turu na xarib waaye tuddut baid mukk yàlla tudd na ku jege la waaye moom yàlla waxut na moom daa sori waaye yàlla jege na ci ña nga xam ne dañ koo xam waaye sori na képp ku ko réeree Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ñëw woo jaamu yàlla yi jëmee leen ci yàlla waaye dagg xijaab yi nga xam ne moo dox ci diggante jaam ñi ak seen borom mu mel ni xijaab yóbbu na kenn mënu koo dagg mukk te nekkul na da nga jël kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah mooy jaas ji nga xam ne mooy dagg xijaabul xaqaayiq kenn mënta dagg kiiraay dox ci diggante jaam bi ak boromam te fekk na jaasu kalimatu laa ilaha illallah moo koy dagg moo tax sax Moussa waxoon ne xaqiqatul muhammadiyati xijaab yi si dox nee nañ ay junne kiiraay la mun a bis naka tey dagg naa lépp te boo demee ci arif yi nga xam ne dañoo wuyoo ay arif ci beneen kër bu dul kër sax Moussa Sy lañ def mooy ndabu xam-xam mooy xaqiqatul muhammadiyati te fekk xaqiqatul muhammadiyati mooy fayukaay taal bi sax Moussa Sy radiyallahu anhu kon mu mel ni jaam bi du doon mukk ak jaam te ak njaamam di wér lu dul nga xam ne dafa xam boroomam xam yàlla ci jëmmam xam yàlla ci ay meroom xam yàlla ci ay turam xam yàlla nag kenn mënu koo def lu dul da nga am sëriñ bu mat sëriñ moo tax Cheikh Moussa wala Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne li anna soyqa murabbi yurabbi ruuxa wa yarqa ila llahi fala budda min duxulil janna mu ne sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne dafay yar ruuxu taalibeem bam set yeggale ko ci yàlla mu ne kii force dafay dugg aljana ñi nga xam ne dañoo jàng téer rek te yem ci dañoo wax ne ruuxu moom mbiram yàlla la déedéet yàlla dafa wax ci alquran yasalunaka ani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi ila qalilan loolu alquran wax yéen bi salaa salaam dañ koo laaj ne ñu ngi lay laaj mbirum ruuxu yéen bi alayhi salaa salaam nee na ruuxu moom mbirum rabbi la waaye ruuxu di mbiram yàlla waaye ruuxu mbirum rabbi la
lu tax ruuxu nekk mbirum rabbi kan la acca waaw acca lan moo tax alquran ñu ne ruuxu mbiru murabbi la mooy ruuxu mbiru sëriñ bu mat sëriñ la moo tax sax Musaa Ka ba muy tagg Sëriñ Tuubaa def ko ne day fekk murit bu def bi tulim ferut baa mu fóot ba mu set tofal boromam day fekk ko mel ni man jàngul liggéeyut mu seexal waaye tofalit boromam day fekk murit bu dof bu tilim ferut baa mu fóot ba mu set tofal boromam su fekkee nit ñi dañoo jàpp ne ab sëriñ mooy kuy jàng alquran wala jàngi xeetu xam-xam yi ba pare déglul baax lu Seex Musaa Ka wax mu ne Sëriñ Tuubaa day fekk murit bu dof bu tilim ferut baa waaye mu fóot ba mu set tofal boromam day fekk murit bu dof bu tilim ferut baa waaye ku boole dof ak tilim te jàngoo benn xaraf ñu seexal la tufal la mbooloo su fekkee ne ak tëriñ ci njàngale ne kon nooy def ak wax ji mu waxaat ne Sëriñ Tuubaa day faj aajoo koy xam lee mbóot di seexal di génnee ruu ci toskore jox boromam génnee ruu ci toskore jox boromam su fekkee yow dañ laa laaj ruuxu nga ne ruu mbiru mu rabbi la maanaam nga ne ruu mbiru yàlla la nit amut accès ci ruux te Sëriñ Tuubaa wax ne sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne dafay yar sa ruux gi te yow dangoon ko ci alquran ruux ma mbiru yàlla kese la kon lan moo fi indoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan moo fi indoon saxaaba yi ak mboolem yonente ak lan moo fi indoon Sëriñ Tuubaa moo tax da nga naan ruuxu min amri rabbi mbirum rabbi la moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne isul mu rabbi laa yuridu fil muridi illa al wasulu naajiya min al maridi isul mu rabbi ki nga xam ne yàlla daf ko jox sañ-sañ moom accès ci ruux mën a dagg xijaab yi dox diggante nit ki ak boroomam laa yuridu fil muridi illa al usulu du namm ci taalib bi ko jox boppam lu dul mu yeggale ko ci yàlla su yeggee ci yàlla mu ne naajeen min al maridi kii mucc na ci saytaane waaye bu fekkee yàlla def na fa firu ilallah inni lakum minhu nasirun mubin yow nga wan gannaaw yàlla jëm dëgmal adduna ki wan gannaaw adduna yegg ci yàlla bul na gis naa yàlla nga bëgg koo weddi xam nga ne sa nafsu doo nga topp wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inal jannata hiya al mawa ma ne bu yàlla waxee ne fa firu ilallah daw leen jëm ci yàlla yow nga wan gannaaw yàlla dëgmal adduna ki wan gannaaw adduna dëgmal yàlla bu yeggee ci yàlla ne la gis naa ko nga ne ko gisoo yàlla naar fekk ak caay-caay rek moo la jàpp waaye ku wan gannaaw adduna ba mat sëkk daa di wan gannaaw sa bànneexu bakkan bi dëgmal sa bànneexu ruux gi sa ruux gi dana dem ba jeex càkk ci hadratul ilahiyati alqudsiyati atamsiya ndax li neex bakkan mooy yiir ak sa ruuxu waaye li neex ruuxu mooy rey bakkan te li neex ruuxu mooy nuuru laa ilaha illallah te leerub laa ilaha illallah mu ngi ballee ci kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax nit yonent yàlla Moussa ba ñëwee di ñaan yàlla Moussa ne ko waxal sa borom mu tawal ñu
wa istasqa Muusa li qawmihi an idrib bi asaaka al-hajara fanfajara minhu isnata asrata aynan ba Muusa jëlee yat wi dóor ko ci doj wi alquran dafa doj boobu fanfajasat minhu isnata asrata aynan doj woowu dee ballal na fukki géej ak ñaar fukki géej ak ñaar yi ba ca njëkk mooy a tawbatu mooy baxru tawba ba ca ñaareel mooy al istiqaamatu mooy baxru istiqaama ñetteel bu mooy taqwallahi al asim mooy baxru taqwallahi al asim mu des juróom-ñeent waa mu mel ni loolu taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg rek mooy leeral watab Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ne mën nañ ko kon képp ku jàng alquran wala nga jàng hadis wala nga jàng mbooleem waxi góor yàlla yi demal nga seeti alquran wala nga seeti hadis wala nga seeti waxu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Sëriñ Tuubaa def na al yawma minni fisal yawmi al qalbu minni fisal yawmi qad salima min kulli raynin wa bi rahmani qad alima al qalbu minni man Sëriñ Tuubaa al qalbu minni fisal yawmi qad salima sama xol bi set na tey min kulli raynin ci mbooleem kiiraay yi ak taq-taq yi ak gàkk-gàkk yi ak sirku billaahi ak xasad wa bi rahmani qad alima ci xam gi ma xam sama borom ci la sama xol sellee waaye Sëriñ Tuubaa mi ne ci maarifatu billaahi la xolam sellee yow murid bi ne gëm nga Sëriñ Tuubaa ñu wax maarifatu billaahi nga weddi ko ba tëdd sa naaj wa nooy def ba am xol bu sell man damay wax ne ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif jaar ba am njub Seydi Hadji Malick jaar fa ba am njub Sëriñ Tuubaa jaar fa am njub Cheikh Moussa Cissé jaar fa am njub keneen ku bëgg njub wan ko gannaaw doo ko am ndax njubal yàlla Sëriñ Tuubaa def ne li annahu gaayatun wa nihaaya ilayhi yanti sawil hidaaya waaye wa jahilu bi asi istiqaama wa manhi fata min al malaama nit ñi réeree nañ ne kalimatu laa ilaha illallah mooy kalima gi làq njub wa manhi fata min al malaama te xam laa ilaha illallah ak secret bam lamboo mooy tax ëllëg yàlla du la yedd waaye ku ko réere ku nekk rek yàlla yedd la moo tax mu wax ne wa man arada an la yuxsiyu lahu falu lazim zikrallahi képp ku bëgg ëllëg bu la yàlla yedd na nga taxaw kalimatu laa ilaha illallah fawsan aziman wa bi awaytu dunya wa uxra kullu ma nawaytu mu ne man Sëriñ Tuubaa làq naa ak texe fawsan aziman làq naa ko làq naa ak texe waaye maa ngi ko làqee bi xaqi laa ilaha illallah bi kalimati laa ilaha illallah dunya wa uxra kullu ma nawaytu texeeg àdduna ak àllaaxira ak lépp lu ma yéene ci diggante àdduna ak àllaaxira làq naa ko te maa ngi làqee ci kalimatu laa ilaha illallah moo tax bu Cheikh Moussa Cissé ñëwee taxaw ne laa ilaha illallah woote yokkuma wàññiwuma ku yokk yaa yokk ku wàññi yaa wàññi dëgg-dëgg mooy ki dëppoog yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu sëriñ sëpp defoon ni mu def kon àdduna du am kiiraay benn jaam du am kiiraay mooy ki gërool jaam ñi ci diggante ak borom man damay wax ne Cheikh Moussa wóorut jaam ñi ci diggante bi ak boromam moom rek moo mën a yëkkati loxo ne mboolem ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp yeggala naa ci yàlla ba nga yëg ne yegg nga ci yàlla bëri na ku taxaw ne murit nga boo nekk gis yàlla mun a déedéet boo nekk yegg ci yàlla mun a déedéet te boo jàngee minum Sëriñ Tuubaa mu wax ne wa man tawaasala bi waasilin wasal waaye wa man tawaasala bi xekk si nin fasal képp ku jokk ku yegg ci yàlla di nga yegg ci yàlla waaye ku jokk ku yeggut ci yàlla doo yegg ci yàlla mu mel ni loolu dañ koo bañ ci baatin waaye ñu nam ko ci zaahir nan lañ ko nangoo ci zaahir boo tabaxee sa kër ba mu baax nga bëgg courant kër gi dend ak yow lum la tiim te amul courant doo fa yóbbu sa fil di xacc courant kër gi la gën a sori lum suufi ndem am na courant te yow courant rek moo la ñor moom foofu ngay dem wuti courant kon lu tax nit ñi mën a jox seen bopp ci àdduna koo xam ne su dee julli dàqut la ko gënut la koo xam su dee woor dàqut la ko gënut la koo xam te damay wax ne
da ngay jàng ba xam li ñëpp di xam nga teg ko fa dem wuti sëriñ sëriñ bi nga topp su gàggoon ci sariya yow yaa koy gàggante te yoo xamul la dara ci xaqiqa kon sëriñ bi lan la tenee moo tax mu doon wax naan moom Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu sëriñ bu la mënta xamal yàlla lum la tenee loo koy toppee lum la tenee loo koy toppee lum la tenee ndax bu dee àdduna taalibe yi ñoo ko gën a xam sëriñ si su fekkee njàng la njàng taalibe yi tey ñoo gën a xam sëriñ si ñoo leen gën a fekk sariyaatu te kootina xaqiqa du ko laaj sëriñam te xaqiqa mbirum ruuxu la waaye sariyaatu mbirum jëmm la jàpp yaram moo koy def moo tax Seex Ahmad Tijaan waxoon na tathir bi maa il xëy bi in kunta sa sirri wa ilaa fata yamumu bi saidin aw bi saxrin na nga laabee ci géej gu faddu ga in kunta sa sirrin su fekkee am nga mbóot wa ilaa su fekkee amoo mbóot mu ne na nga yem ci pàkk yi te tiim léegi lan mooy mbóot ci nitu yàlla yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi na annaasu sirri wa anna sirruhu nit mooy sama mbóot te mooy mbóotam kon nit li mu war a sàkku mooy yàlla ndax yàlla moom sàkkutee fa moo doon nit yàlla rek la war a sàkku ndax yàlla sàkkutee fa moo doon nit yàlla amalam gi nit la mujjee amal ba mu amalee nit ba léegi amatul dara kon yàlla yow laa doon seet gis naa la yàlla nit la ko wax nit nag war a daw wuti yàlla mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na man talaba allaha tabaraka wa taala intafaa wan dafaa wa man talaba gayra allahi tabaraka wa taala indafaa wan dafaa man talaba allaha tabaraka wa taala képp ku sàkku yàlla ba am ko intafaa wan dafaa dara jëriñu te jëriñ waaye wa man talaba gayra allahi tabaraka wa taala képp sàkku leneen lu dul yàlla indafaa dana jëñu jëm safara wan dafaa te jañ képp ku ànd ak moom wal iyaasu billah kon Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne boo woote kër yëpp dajee moo ci gën a réussir li tax mooy taalibeem mooy ki nga xam ne soo ko laajoon asal ba abat mu wax la ko waaye soo ko laajoon abat ba asal it mu wax la ko taalibe moo xam soo ko laajoon mboolem dawaayir yi moo xam sifa la moo xam saatu la moo xam ismu la mu wax la ko waaye keneen ku dul kii boo ko laajee fardu ayni fardu salaate wa sawmi rek la lay wax te yàlla li muy laaj nit yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi na wala sax dafa wax ci alquran ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salimin léegi lu tax ñu wax ne ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yàlla julli lay njëkk a laaj li yàlla wax ci alquran mooy bisa ngi ñëw boo xam ne alal du jëriñ doom du jëriñ xol bu set mooy jëriñ jaam lii mooy li wér boo ne hadis ñu ne da daif wara la mun ne saxiix wala ñu indi beneen teg waaye li wér mooy alquran moom li mu wax mooy li yàlla di laaj ëllëg mooy xol bu set Sëriñ Tuubaa bañ ko laajee liy setal xol def na mooy kalimatu laa ilaha illallah yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne xol dana xoomaat comme nu weñ di xoomaatee waaye bu xoomaatee mu ne li koy setal mooy kalimatu laa ilaha illallah moom Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu mu ñëw taxawe ne julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla nataasaka du jaamu yàlla gis nga kii tafsir alquran fii soo ko demoon ne ko julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla nataasaka du jaamu yàlla mu weddi ko te fekk alquran moo ko wax alquran moo ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin xunafaa ba pare mu ne wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa dalika diinul qayyim alxuraan moo ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla gannaaw ba ngeen sellee ba pare wa yuqimu salaata ngeen taxawal julli léegi lan moo tàqale jaamu yàlla ak julli moo tax Cheikh Moussa ma dégg alxuraan paaw mu lay wax naan yàlla nee na ci saar wi yàlla nee na ci hadis bi moom dafa ñëw rek wax la maanaam alxuraan te mooy leerub alxuraan mu ñëw tënkal la ko ci la gàtt na la julli gi du jaamu yàlla léegi julli ci kan la jëm julli ci kan la jëm
yàlla dafa wax ci alquran ne aqimi salata inna salata tanha anil faxsaai wal munkar kon nit ku julli gi ci moom la jëm waaye laa ilaha illa ci kan la jëm laa ilaha illa kalimatul xaq la te mooy yàlla yàlla nee na ci alquran allah huwa alxaq zalikumullahu bi annul xaq yàlla mooy dëgg ñu ne kalimatu laa ilaha mooy kalimatul xaq te mooy kalimatu dëgg yàlla nee na na nga julli ndax julli dana tere lu ñaaw ak luñ sib yaa am lu ñaaw ak luñ sib waaye yàlla moom amu ko kon julli gi ci yow la jëm daf lay defar soo baaxee ngay doog a jaamu yàlla ba nga waxee taxawal koor weeru koor yàlla wax la ci alquran ne kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun yàlla indiwut ragal yàlla pour boppam waaye yàlla dafa indi ragal yàlla pour nit ñi na nga woor weeru koor ndax nga ragal yàlla kon koor gi kan lay jëriñ yow lay jëriñ wala yàlla da nga woor ngir am taqwa gannaaw boo amee taqwa te muy dëgg ba pare la la yàlla wax ne yaa ayyatuha nafsu mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiya yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila yow mi gëm yàlla ragalal yàlla gannaaw ba nga gëmee yàlla ba pare am ragal yàlla ba pare la la yàlla wax ne wutil wasila kon woor gi pour yow la julli gi pour yow la waaye kalimatu laa ilaha illallah moom pour tawxidul ilahiyati la faqat amu dara moo tax Ibn Abbas nee na non Seex Ahmad Tijaan sax moo wax na yàlla lépp lu mu digle lu nekk amal na ko waxtu ak ngànta ba mu des kalimatu laa ilaha illallah yuhibbu zikrallahi wa yulaasimu subhatu fi kulli xiinin Seyda Alin Arasim dafa nettali ne Seex Ahmad Tijaan moom yuhibbu zikrallahi dafa bëggoon tudd yàlla wa yulaasimu subhatu fu mu toll daf daan taqoo kurusam sama mbokk Tijaan dañuy wax ne kurus moom pour laasim kese la boo laasim par rek jëlal dugal sa poos waaye Seyda Alin Arasim daf ne wax ne moom Seex Ahmad Tijaan wa yulaasimu subhatu daf daan taqoo kurusam fu mu mat a toll wa yaskurullaha hiina dahri muy saxaw tudd yàlla ci mboolem waxtoom te muy wax naan lépp lu yàlla digle lu nekk utal na ko waxtu ak ngante ba mu des tudd yàlla di wax naan uskurullaha zikran kasiran waaye wa sabbihu bukratan wa asila moo tax fi ñu sax Musaa woo mooy ci baxru tawxidul ilahiyati baxru goo nag mooy géeju muccuwaay demal fu la neex yow nit waaye boo demagut yàlla demoo fenn yow nit xamal lu la neex waaye boo réeree yàlla xamoo dara yow nit jeexal ci lu la neex waaye boo jeexut yàlla amagoo ngërëm nit ñi nag daw nañ jëm aduna di dabbu ay géej di jéggi ay géej di wuti ay visa def lu nekk ngir wuti alal waaye kenn dafa gut tarbatil fay ni ngir wuti yàlla te yàlla nag sàkk ko mooy warteefu jaam gannaaw ba matee muskalaf ba balaa muy wuy ju boromam comme que yàlla nee ne nit mooy sama mboot te mooy mayutam nit kon na def sekkereem ak yitteem te mooy am yàlla subhanahu wa taala bu ko amee rek mucc kon bu ko defee ñu ngi yemale foofu waxtaan wi di wax ne dëgg-dëgg bàyyi wuñ ko woon xel sax daf ñu bett lool ñu ngi jéggalu bu baax a baax moo tax wax woon nañu lu yàgg teewuñ ndax baawoñ xel sax na danañ fa waxtaan waaye lii mooy li sob yàlla ci jaamam bi ñu ngi ciy gërëm yàlla bu baax wa salaatu wa salaamu ala habibihi Muhammad ibn Abdullah wa ala xalifatihi al axsam Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu wa salaatu wa salaamu ala rasulillah. jërëjëf. amuñu benn
wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak